Hey, Madino. Amon nga balma ramatu amon ñun dom waaw jigen walu goor jigen loku noko tudde guddé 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 wu ak rafet netali na la sama dom netali ma man nama melon netali ma sama bop sa bop lima amé fukki at ak juroom ñaar du na bon nga ma ni tay ji da nga andon ak leer man tam munun na la waye guddii ñepp nga salaayo ba di ma xaar wax ci yu jot na dund gu amul jeriñ ter na ne dem dina la duggal ci gal yobul la ba ci suma tunde wala mak ñepp yewu nañ geej ga defa bulo nga tok fa di ma wette ma lay mom ta ma lay mom ba adina tuti ramatu mangi dey yawala gam ñu fekk tamit